wuy ma li ngay jàmbat yépp dëgg la waaye amul kenn koo xamante ne dafa toog di jàmbat li muy dund ba mu xëy suba rek li mu doon jàmbat soppeeku. salaamaaleykum, maa ngi tudd Amina Diagne di leen dalal ak jàmm ci VSD Mina Pro. li ngay dund tey mu ngi jóge ci lépp li nga xamante ne moom nga doon jëf démb. boo bëggee dund lu bees il faut nga andi doxalin yu yees. àdduna bi ñu nekk nii dafa mel comme école wala comme daara tant que jàngoo da ngay nekk di redoubler rek te saa boo redoubler li nga war a jàng li ngay dund day gën a metti. kon boo bëggee dund lu bees da ngay xool bu baax a baax lan mooy li nga xamante ne war nga ko andi ana jëflin yi nga xamante ne moom nga war a teg pour ëllëg am loo xamante ne wuute na ak li nga xamante ne moom nga doon dund démb wala moom ngay dund tey. boo demee ba xam fii nga bëgg jëm te loolu dafa nekk lu am solo ndaxte boo xamul fii nga bëgg jëm mun na am sax di nga ko romb waaye du la andil njëriñ bi nga xamante ne waroon nga ko jël foofu. kon boo demee ba xam fii nga xamante ne moom nga bëgg jëm nga xool yow fan nga toll tey jii nii ak lan mooy li nga xamante ne soxla nga ko pour mën a egg foofu. boo demee ba xam nag léegi fii laa toll fii laa bëgg dem nga xool saa su nekk ndax yow chaque jour am na loo xamante ne yaa ngi koy teg loo xamante ne mu ngi lay jëmal gën a jegesil fi nga xamante ne foofu nga bëgg dem wala ndax yow chaque jour ana li nga xamante ne moom ngay jëmbat ana li nga xamante ne moom ngay jëf. boo si bàyyee xel amaana dina gën a gaaw nga egg fi nga xamante ne foofu nga bëgg a toll. maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba semaine prochaine si VSD Mina Pro.